sëñ Moustapha dana ko tëj incha allah beneen bi ci topp kon sëñ Moustapha mii mooy ñëw dugg ci muy wàllum njàngale ci daaru alimul xabir rawatina njàngum alquran mi kon sëñ Moustapha bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلوات الله وسلامه على رسوله الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñi ngi nuyu mbokk yépp di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal lim yéene liggéeyal yoon wi yal na ko sun borom mottalil di ci teg Cheikh Mouhamadul Bachir moom mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi di ko ñaanal sunu borom it dëgëral ko ba lim yéene taxawalal maamam ji fii ci dëkk bi ak ci njaboot gi sunu borom mottali ko di siyaare sunu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ seqal jotaay bi te buñ ci tuddee Serigne Moustapha moom sëñ Xuseynu mu yóbbaale ñi si des ñëpp di siyaare mboolem ñi nga xam ne teew nañ ci jotaay bi ak ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci warabu toppukaay yi nga xam ne bu ku sore du tee nga mën koy dégg. tomb bi nga xam ne moom lañu féetalee woon rek mooy daaru alimul xabir ak njàngum alquran bu la neexee nga ne daaru alimul xabir ak njàngalem alquran loo ci wax rek mën ngaa dem di sant ñaar ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu ñi nga xam ne ñoo yoru caabi ji ci laytaay yàlla ñoo ngir ñu mën a dugg muy Cheikhu Xadim Lo ak suñ mbokk di mbokkum daara muy Sëriñ Mbàkke Jóob Xudar mu ñëwoon ci taxawaayu yoonu murit ci defar nit mu juñu ca ñetti kenn yu am solo nga xam ne ci la taxaw muy al ilmu an naafi wal amalu as-saalih wal adabu al mardi Sëriñ Mbàkke Jóob feelu ko ci taxawaayu daaru alimul xabiir solo gi mu am solo ci wàllu yëg-yëgu diine maanaam yëg-yëgu diine mooy fu barkel la fu ñuy defare la fu ñuy jariñoo la xëy na waxtu bi rek la ñuy topp ñun waaye waajoon na lu ëpp loolu bu ko defee nag pàcc bi nga xam ne ci la ñu dool mooy ndaam ak njàngum alquran njàngum alquran nga xam ne dafa bokk ci liy defar nit ki nga xam ne yàlla da ko yebal mooy ngir lan ngir mu defar nit képp moo tax ñu yebal ko muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bim ñëwee sunu boroom jox ko lim ko njëkk a jox alquran la alquran jooju ñu ko njëkk a jox ca daara joo xam ne moom dong moo fa nekkoon moom sallallahu alayhi wa sallam mooy ci xuntuma mu ñëw sosaat jeneen daara doo xam ne fa la mbokk yi bokk ci lislaam ñëw fas yéene di fa jàngale alquran muy daarul arqam ibn abi arqam nga xam ne mooy ñaareelu daara ci lislaam ginnaaw daara yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne jibril moo ko doon jàngal mag ñi taxaw temm ci xam alquran ak di ko jàng ndax xam na ne defaru nit mi ngi tàmbalee ci alquran ndax inna hada alqurana yahdi lillati hiya aqwam ñoom bi ñu xamee loolu ci lañ taxaw temm ci jël alquran ñu sonn ca di ko liggéeyal di ko jàng fitna ju ne fekk leen ca ci njàngam alquran te doonoon ay magi jëmm nag lii wane ne sonn nañ ci alquran ñiy jàngat ci histoire daaray alquran ci lislaam dañuy wax ne bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ba dem Madina jàkka ji ci boppam mooy daara ju njëkk ci Madina mu ne jàkka ji moom fa la mag ña di jàng ji alquran bi nga xam ne mag ñee gone yi sax mënuñoo faral di bokk di njàng ñu wut ay néew yu ndaw yu ñuy ber wala ay mbaar yu ñuy ber ci wetu jàkka ji waaye bàyyee jàkka ji mag ñi ba àgg dëkk bi nga xam ne foo tollu dégg alquran muy sab yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di tagg ne waa ashar de fi ñu dal si dëkk bi du ma ko xam guddi laa koy xam ñu ne ko loolee ko xamal mu ne seen alquran ji kon alquran mag ñi noonu lañ ko yàggee fonk
ci la tasaaroo ci léewu lislaam yépp mujj mëneesut a dem ci benn réew moo xam ne ni fekk nañ fa lislaam te amul daara dëkk bu ñu fekk il faut mu am ko fay jàngale alxuraan moo xam ci néegam la wala ci mbaaram wala ci garabam noonu la duggee ci sunu réew yi ci réewu Afrique ñu tudde ko façon tudde bu bari bu dee fii daara bu dee feneen dugg si bu dee feneen kenn ku ci nekk am na modd boo xam ne moom nga koy tuddee waaye tudd woo wëpp mooy fu ñuy jàngi alxuraan boobu fi ñu koy jàngee ci ñetti anam yi rek lay doon benn muy alxuraan dong wala muy situation yu dëgër wala moo xam ne ñi nga xam ne ci seen wàllu dundin wu simple la Ibnul Battuta benn borom xam-xam la boo xam ne dafa waroon àdduna bépp di xool nit ñi ni ñu dundee mu ne moom bi mu ñëwee Afrique fii ci Mali al islamiya dawlatul Mali mu ne bi mu ñëwee ci jamonoy tabaski wala feet mu ne dafa dugg ci néeg xaabay bi mooy ki nga xam ne mooy àtte booba bi mu duggee mu ne damaa fekk mu jëng ay doomam ma ne ko xanaa du bisu feet ngay jëng say doom nii mu ne lu fekk mokkaluñ alxuraan duma leen bàyyi noonu lañ ko xamee fii ci Sénégal mu dugg fi daara tasaaroo fi lool nga xam ne mën nañu nangu nit koo xam ne doomu julli la màgg te jaarul ci jàngukaay même ñi nga xam ne dañ daan jàng tubaab bu njëkk sax dañ daan jàng ci alxuraan soo ko téye buñ ci jëlee ku mel ne Cheikh Anta Diop ak ku mel ne Mamadou Dia ñoom ñëpp dañoo jaar ci jàngukaayu alxuraan ba mee ak te ànd ak loolu lépp nag ñuy bundu xatal daara boobaa ba léegi ndax tubaab bi 1913 tëraloon na programme boo xam ne nii loolu lépp ngir xatal waa daara ba daara du ñëw waaye ci 1913 boobu rek maanaam ñoom tubaab yi saytu nañ ba gis ne am na junniy daara ak juróomi téeméeri daara ak juróom fukk ak lu topp yoo xam ne ànd ak li ñu koy tere lépp noonu la daara tasaaroo ci Sénégal ba dugg ci biir yoonu murit bi yoonu murit ñëwee nag wax dëgg yàlla liggéey ci loo xam ne ni gàcc ngaalaama kenn xamul ci histoire wala népp léegi ñu ko bokk ku taxaw ci wàllum njàngu alxuraan ni ko yoonu murit taxawee Sëriñ Tuubaa ñëw jël alxuraan aj ko boole ko ci programme aj alxuraan ba képp ku man alxuraan bu ko yemalee ki mënul alxuraan bi nit ñi xamee loolu kenn ku ci nekk di njëkkantewu di man alxuraan ñii di bind alxuraan di joxe mu wut ñoo xam ne dañuy jàng alxuraan di ko jàng di ko durus wut ñoo xam ne dañ koy bindal alxuraan ba Cheikh Mouhamadou Lamine Diop mi ngi nett leen même bi Serigne Touba nekkee ci géej gi maanaam alxuraan moom nekkul dakk ci këru murid yi bu guddee bu bëccëgee ñu koy jàng di ko xool bu guddee ñu koy naafila di ko xool noonu la nga xam ne moom la alxuraan taxaw bi mu am ci wàllu yoonu murid bi nga xam ne nag thème bi ñu yor mooy daaru alimul xabir nga xam ne ci biir yoonu murid la ban taxawaay la am ci alxuraan ci njàngum alxuraan xëy na loolu daf ñuy may tuuti ñu deltu ginnaaw ci bi Sëriñ Tuuba sañcee daaru alimul xabir sëñ Ndaam Abdourahmane Lo moom fi sawal waaye danañ dellu tuuti histoire ci sëñ Ndaam Abdourahmane Lo ak alxuraan li tax Sëriñ Tuuba tànn ko du ne dafa wàññeeku rek yem ci moom tànn ko waaye dafa xam ne kii ku yàgg liggéey alxuraan la liggéeyal alxuraanam ma nga ko tàmbale woon ca Mbàkke Kajoor ci nekkuk Maam Mor Anta Sali ci la Sëriñ Ndaam doon jàngale alxuraan nekkul jàngale alxuraan boo xam ne da nga fay donga bu raw déedéet waaye da doon jàngale alxuraan comme ab jàngalekatu alxuraan loolu histoire moo ñu koy nettali ku ne xam na ne Sidi Gaawaan maam Cheikh Anta Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo moo ko jàngal Sëriñ Aafiya Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo moo ko jàngal Sëriñ Cheikh Thioro Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo moo ko jàngal ca nekkuk Sëriñ Tuuba Sëriñ Maam Mor Anta Sali waaye Sidi Gaawaan moomu ci la ñuy gën a xamee ne Sëriñ Ndaam nekkutoon magum daara mu man alxuraan ci daara ñu boole ko koy jàngal waaye Maam Mor Anta Sali da koo jël jox ko Sëriñ Ndaam bu yor ko lay firnde ja Sëriñ Ndaam jóge na ca daara Maam Mor Anta Sali dem Cumbuleen yóbbaale Cheikh Anta loolu bu ngeen demee ci marsiyatub Sëriñ Moussa Ka bi muy marsiyal sëñ Cheikh Gaawaan loolu dana fa leen doon kon ci noonu la taxawaayu Sëriñ Ndaam ci noonu la taxawee ba Sëriñ Tuubaa di tukki bu njëkk ba bi te boobu yoonu murid sosoogul Sëriñ Tuubaa dénkoon na ko daara Maam Mor Anta Sali ji ab diggante lu tollook ay weer yu néew ñëw bi Sëriñ Tuubaa ñëwaat na waaye nag bi Sëriñ Tuubaa wootee lu mu woote defar nit ci lan xanaa ci yar wala defar nit ci lan xanaa ci himma yitte ju kawe mooy lan mooy li ngeen xamoon daal man nekkatuma ci luñ xamoon xanaa jàng dongu Sëriñ Tuubaa ne déedéet man de jàng dongu nekkatuma ci ñu ne ci la nekk mu ne ku ñëw na ñëw waaye buñ seetloo foofu ñu njëkk ñëw ci yoonu murit ay mag lañ
ay mag la ñoo xam ne kenn ku ci nekk jàng nga ba noppi wala ñëw nga weesu fu ñuy jàngee alxuraan waaye bu ñu nattee ña fa ñañ xam te xam ne Mbàkke Kajoor lañ ñëwee ci yoon wi ñañ ca xam kenn ku ci nekk fekk na mu wattu alxuraan bay jàng xam-xam wala bay jàngalee xam-xam sax far kon programme boobu mu mel ne sëñ Touba daa daal di jug kuy xool da ngay jàpp ne sëñ Touba boolewul alxuraan ci programme am waaye daa jotagul ndax amagul candidat yu mën a jàng alxuraan mu ànd ak ñoom jógee Mbàkke Kajoor jaar Mbàkke jaar Daaru Salaam jaar Touba ba ni mu amee ñoo xam ne ñoom lañ jàpp ne ñoo bokk ci njabootam te bokk ci yoon wi toll ci njàngu alxuraan kañ ci gën a ràññee muñ Cheikh Massamba sëñ Mor Roqaya Bousso sëñ Amar Galagal mu commencé am nag ñoo xam ne toll nañ ci jàng alxuraan booba bu fekkoon ne da leen a négligé ne duñ jàng alxuraan kon ñu xam ne sëñ bi booleetul njàng ci programme waaye kon ndekete daa jotu ko doon mu xalaat ne nag faw mu am ñooy jàngale alxuraan ci la tànne sëñ Ndam Abdourahmane Lo def ko muy jàngale fil Qur'an comme ni ko Cheikh Moussa Ka waxee Cheikh Ahmadou Bamba Saxal Cheikh Abdou Daaru Alimin jox ko mbootum kuy jàng fil Qur'an boole ko ñooñu ma la wax ñu ngi ko booleel ñi nga xam ne seen ñoom la njëkk a am ci ñoo xam ne toll nañ ci jàng alxuraan ñi mu ci njëkk a am ñenn ñi njabootu boppam la ñenn ñi ay taalibe lañ ñenn ñi doomi seexi boppam yi la buñ ne ñenn ñi njabootu boppam la Cheikh Massamba sëñ Touba ko yar rakkam sëñ Mor Roqee Bousso jarbaatu Sëriñ Touba la sëñ Omar doo rakki Sëriñ Touba la ndax sëñ Mbàkke Kajoor mi nga xam ne mooy way juróom mën naa wax ne mooy bàyyib sëñ Touba ci kaw suuf waaye ak njabootu seex si ku mel buñ ci jëlee ku mel ne Baye Sëriñ Sarr Jasaaga waaye ak ñi nga xam ne dañoo dugg ci yoonu murit te toll ci jàngum alxuraan te loolu buñ ci jëlee ku mel ne sëñ Mor Pendaloo mu doy ñu ci misaal kon ci jaar-jaar boobu ci la taxawe samp daaru alimil xabiiri ngir lan ngir ñu fay jàngale alxuraan kon loolu lu mënta woon a ñàkk la ci ñu leeral ko ci taxawaay bi nga xam ne moom la Sëñ Ndaam amoon ci alxuraan ak ba keroog ñi nga xam ne ñoom la ñuy Sëñ Tuubaa di sañce daaru alimul xabiir waaye bi nga xam ne sañc na daaru alimul xabiir deful Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo mooy jëwriñ ñu bari dañuy jàpp ne Sëriñ Ndaam rek moo fi nekkoon di fi jàngale déedéet daara Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo Sëriñ Ndaam rek nekk fi woon di jàngale am na ñeneen ñu fi nekkoon di jàngale waaye Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo mooy seen jëwriñ loolu ma wax fi ma koy jukkee mooy xam nañ ne am na ñu fi nekkoon ñoo xam ne Sëriñ Ndaam jàngalu leen bokk na ca ña nga xam ne daan nañ jàngale kon ñaan Sëriñ Mor Gueye waaye bokk na ci ña nga xam ne daan nañ fi jàngale kon ñaan sëñ Jibril Kasama bokk na ci ñi nga xam ne daan nañ fa jàngale mooy Sëriñ Mor Penda bokk na ci ñi nga xam ne daan nañ fa jàngale mooy sëñ Cheikh Ndoy bokk na ca ñu baree bare ñoo xam ne ni mënees na leen a lim bu doonutoon waxtu kenn ku ci nekk ñu wax ka jàng ca moom ci kon loolu bu ngeen digloo waxtaan woo xam ne ku ñuy wax soxna Awa Diop doon doomi ku ñu naan Mame Balla Diop bu Tiwaawan soxna Awa borom daaru yoroon na ko waaye mu ne bi mu ñëwee Jurbel njaareem Sëriñ Tuuba yebal ko fii jox ko Badiane Aminta Diop mu war koo yor ñu war ko fee jàngal moom bi muy nettali ab nettali ba àgg ci ne di njàngum Sëriñ Abdul Xaadir mu ne booba ko ñuy wax sëñ Mor Gueye moo ko yoroon daal ne ñun sëñ Ndaam moo ñu doon jàngal waaye ñeneen a ngi fi woon di ñu jàngal kon loolu firnde la ne sëñ Ndaam Abdourahmane Lo rek nekku fi woon di jàngale kon ci jamono jooju Sëriñ Ndaam mi nekkaloon na fee ñeneen ñoo xam ne ni dañuy jàngale ci biir kër gi waaye yëmul ci bi mu fi nekkee moom dongut wala ci jamono Sëriñ Ndaam kes déedéet waaye am na ñeneen ginnaaw Sëriñ Tuuba nga xam ne Sëriñ Ndaam fi la nekk wala ginnaaw Sëriñ Ndaam ak njabootam njaboot gi it am ñu fi nekk di continuer yoon daara ji di ko jàngale ci tënk rek buñ ci tuddee ku mel ne Sëriñ Balla Cissé nekkoon na fi di jàngale Sëriñ Mat Loom Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo nekkoon na fi di jàngale loolu kum jàngal moo ma ko nettali ne ma boobu sëñ Mat Lo moo ma jàngal muy sëñ Mat Lo Yuusuf moom firnde la ci ne moom sëñ Mat Lo mu sëñ Ndaam Abdourahmane Lo moo ko jàngal ci boobu mu jamontoone rek
fekk fi ku ñu wax sëñ Mortala Diop fi ñu ne ma fi la daaram nekkoon soriwul mbaar mi fii daara sëñ Sëñ yooyu nekk moom fi la nekkoon di fi jàngale sëñ Mortala ni jaay la ci sëñ Modou Maxtaar moom sëñ Baye Abdou moom yoroon na fi nekkoon ci biir kër gi ak ku ñuy wax sëriñ Pàcc Seck moom it ci biir kër gi waaye moom ci jamono sëñ Modou Lo ak sëñ Balla Cissé fekk moom ma nga yor daaram fële ak sëñ Sayar Ndiaye ñu koy wax sëñ Gumbu Ndiaye moom it mi ngi yoroon daaram fii ci wetu kër sëñ Modou Maxtaar kon mu mel ne ndaam daaru alimul xabiir daara la joo xam ne période boo ci période Serigne Touba yi am na ñeneen ñu fi nekkoon di jàngale waaye ci période yi nga xam ne mooy période nga xam ne Serigne Touba nekkatu sëñ Daam fi nekk am na ñeneen ñu fi nekkoon di jàng bi fi Serigne Daam jógee it sëñ doomi Serigne Daam Abdourahmane Lo nekk fi ma tey teewul am na ñu fi nekkoon di jàngale ànd ko njabootu Serigne Daam Abdourahmane Lo gépp ci la sëñ Jibril Gassama moom ma tudd ginnaaw bi ci lañ ko yebal mu dem daaru Ndaam Kayal fekk Baye Youssou Lo moom it noppi ci 1914 ñu yóbbu ko Kër Balla fee ca Ndaamaatu mu fay jàngale teewul daara ji di continuer ci la nekk ba ni sëñ Bàcc Seck moom jaar fi ak sëñ Njaay Binta ba ni fi Baye Cheikh Ndoye ñëwee Baye Cheikh Ndoye mooy tuxoo fi dem daaru dem Ndaamaatu ci la fi sëñ As Ndoye moom ñëw yor daara ji moom ci biir kër gi moo ko sëñ Modou Lo fekk sëñ Balla nga fële moom it ak sëñ wàkk ba moom it yor fële daara ñu bare bari yor fii ca daara ci kër gi ginnaaw bi sëñ As moo tuxal daara ji yóbbu ko këram ginnaaw bi mu sampee kër ci bi mu demee ba nga xam ne ak wér-gu-yaram taxatu ko may ci la bàyyi njàngale mi mujj gi daara ji ñëwaat ci biir kër gi ci jamono sëñ Moussa Lo yaakaar naa sëñ Aada Diop bu ma juumul moom bokk na ñi nga xam ne ñoo fi njëkk a yor daara ji sëñ Abdou Khodos Ndiaye ku ñu wax sëñ Abdou Khodos Ndiaye ak sëñ Cheikh Sarr ba ni fi sëñ Mountakha Lo sëñ Moustapha Abdourahmane Lo nekkee ginnaaw bi sëñ Ousseynou Lo sëñ Abdou Say ginnaaw bi fi mu ne nii sëñ Fall Lo moom sëñ Ousseynou moom moo fi nekk loolu histoire la boo xam ne ci wàllu daara ji fi mu jaar ba yegg si fii nii tey loolu lu mat a bàyyi xel la kon ñooñu ñu nga xam ne ñoo nekkoon di jàng ci daara jàngale ci daara sëñ Daam Abdourahmane Lo kon nekkutoon moom dong waaye mbooloo la ci jamono bu ci nekk waaye buñ xoolee daara ji luñ fi daan jàngi wala ñen ñoo fi daan jàngi daara ji buñ xoolee ñi fi daan jàngi rek mënees na koo catégorisé ci ñaar ñenn ñi góor lañ ñenn ñi jigéen lañ kon daara ji nekkutoon daara yi góor képp comme ni nga xam ne ñu bari bari noonu lañ ko waxee suñ mbokk sëñ Mbàkke Jóob Xodaatu junj na ko ñenn ñi ay jigéen lañ te loolu lépp am nañ ci kislaayu taarix lu koy waxee sëñ Masamba mi ñu fi tudd léegi ci ne sëñ Daam Abdourahmane Lo moo ko jàngal loolu bu ngeen demee ca wolofalu sëñ Marsiya Cheikh Masamba sëñ Moussa Ka ma ngi ko fay firndeel bu baax a baax a baax xam nañ fi yeneen i góor yoo xam ne ni góor yàlla yoo xam ne fii lañ jàngee alxuraan ci lu wér te seenu njaboot ba léegi ñu di ko tudd waaye bu dee jigéen ñi it xam nañ ne ñu bari fii lañ nekkoon ñañ ciy gën a ràññee rek mooy jigéen ñi Serigne Touba yi ñi Serigne Touba yoroon ñoom it fii lañ nekkoon di ko jàng di fi jàng ci diir bu yàgg nag ci ñu wuute ay jamono ci ñuy wuute ay waxtu bu dee sëñ Moussa Ka sax ma ngi koy junj ci ne bii sëñ Touba di dem géej la fi tàmbalee ak bàyyi ay jigéen waaye bu ñu xoolee dëgg-dëgg ci lu leer moo xam nañ ne diir bu yàgg Serigne Daam Abdourahmane Lo yor na fii ak njabootu Serigne Touba yu jigéen yooyu noonu waa këram di leen jàngal ba 1918 ci lu ma leer lam ma leere mooy damaa gis benn mbind moo xam ne Serigne Mor Penda moo ko bind Serigne Mor Penda Lo rakk la ci sëñ Maxtaar Binta Lo mu ne sëñ Touba daa mësa bind dara wax jalam ca wax ba noppi daan ne waaye daat koy feddale ne ko nag góorgóorlu ci jigéen ñooñu soxna yooyu mu yoroon na ci góorgóorlu waaye sëñ mag ñi bu ñu bind dañuy taarixal seen bind taarixam ba muy moom ba muy bind lool at ba muy bind lool rek 1818 la waaye ma xam ne weesu na ko weesu na 1918 dem na bi 1925 soxna Awa Diop moomu bi muy wax ci ne moom la fi ñëwoon mu ne booba soxna Fat Tuuti Diop a ngi fi di jàng soxna Aminta Diop bajjanam mi ngi fi nekk di jàng soxna Musli ñu ngi fi nekk di gone
ñu wax ñu baree bari ñoo xam ne booba ñu ngi fi nekk di jàng sëñ Daam Abdourahmane Lo di leen jàngal waaye bu ñu joxee histoire kañ la fi ñëw daf ne bis bi mu fi ñëwee boobu la Seydou Aboubacar yam sëñ bu mag bi génn àdduna waaye boo demee fee ci armeel ya Seydou Aboubacar moom sëñ Touba xama jëm sasin la fi génn àdduna xama jëm sasin bu ñu koy natt mooy 1925 kon ba 1925 rek njabootuk sëñ Touba gi waa këram yi daan na jàng fii nii waaye du moom njaboot ñoo ngën waaye njabootu boppam ay doomi boppam kooku ku mel ne soxna musleeg soxna mayeeg loolu daanaka histoire lëmb na ko ci ne ñooñu fi leen jàngi ba alxuraan waaye du ñoom képp waaye taalibe yi donc taalibe yi jógee nii bu ma ci jëlee soxna Awa Diop moom ma doon junji sànq ba ci la bokk waaye doomi taalibe yi murid yi bu ma ci jëlee soxna Xari Mbakke moom moom sëñ Afiya encore ci lay bokk kon ndekete catégorie gu bëree bëri ci jigéen ñi fii lañ daan jàngi ci alxuraan ni nga xam ne nag góor yu bëree bëri fii lañ doon jàngi ci alxuraan waaye bu ñu xoolee daara ji ba tey ñu bari dañoo jàpp ne daara ji daara alxuraan dong la woon déedéet daara ji doonutoon daara alxuraan képp daara alxuraan la ju ànd ak xam-xam fu ñuy jàngee xam-xam loolu bu ñu waree cëslaay dañuy fekk ne boo demee ca fa sëñ Moussa Ka di wolofale Cheikh Massamba nee na ndaam la jàngee xam-xamu riwaaya ba Bamba jógee géej sol ko fal ko sol diraaya kon fii la jàngee xam-xam wala jàngi na fi xam-xam boobu la cay firndewaat it mooy sëriñ Mor Pend mii ma tuddoon sànq ci mbokkum sëñ Daam fii la jàngee alxuraan te fii bi jàngee alxuraan ba noppi sëñ Daam da koo téyeelu daa ñaan sëñ bi ne ko na ko téye pour mu jàppale ko ci alxuraan bu ñu gëstoo ab gëstoom ba kii xam nañ ne sëñ Mor Pend moomee de mësta génn daaru alimul xabiir te xam nañ ne jàng na xam-xam luy firndeel na jàng na xam-xam da daan bind arab yu set wicc waaye luy firndeel na jàng na xam-xam donga yam yoroon daal leen jàngal daan na leen jàngal téere xam-xam kon fii la ko jàngee waaye ñu jëlaat ci ko mel ne sëñ Habibu mag fii la jàngee ni fii xam-xam dañuy wax ne sëñ Xaasim Lo moom sëñ Mahmoudan moom ma ko nettali mu ne sëñ Habibu ne da ko doon waxtaan ci mbirum ndaam mu ne ko kon da nga faa nekkoon mu ne waa nekkoon na fa waaye nekkuma woon ci sëñ ndaam magam jum ñaan sëñ Mouhamadou Lamine Jaxeer moo fi nekkoon sëñ Tuubaa da ko fi andi woon muy jàngale xam-xam waaye mënees na tey gëstuwaat it ci ku mel ne Baye Balla Cissé mii fi nekkoon dégg naa ab audio boo xam ne sëñ Njaga Si la Muxtaar mais ca Daaru Salaam moom moo ko def bay am nettali bu mu naan sëñ Balla Cissé moo ko nettali te sëñ Balla Cissé moom am na ay téere yu ko jàngal kon ndekete daara ji nekkutoon daara alxuraan dong waaye daara la joo xam ne dañuy jàng xam-xam ku mel ne soxna Muslimatu jàng na fi xam-xam bu bari lu aju ci wàllu tawxiid ak tasawuf yëpp kon daara ji ci anamin woowu noonu la doon doxee waaye bu ñu xoolee ba tey ci daara yi ñi nga xam ne noo ñoroon daara ji daaray alxuraan ji daaray public la Sëriñ Tuubaa moo ko moom sakkaloon ñoo xam ne ñooy saytu daara ji sakkaloon ñooy saytu daara ji saytu daara ji ñoo mooy yor dund wi ak la ci ajo buñ ci jëlee ku mel ne sëñ Manumbe Xabbaan mu may mot sa misaal buñ ci jëlee ku mel ne Cheikh Anta Gaawaan ku mel ne Cheikh Ibrahima Fall ku mel ne lenn dongay sëñ Daam yi nga xam ne dañoo nekk na joxasaayu sëñ Daam Abdourahmane Lo di liggéey ci bay ci toolu sëñ Daam Abdourahmane Lo ñooñu bokk nañ ci xam ne ñoo yoroon daal bu dee sëñ Gaawaan man toog naa ak sëñ Moustapha Ceytu doomi Cheikh Gaawaan mu ne may nettali ba tudd histoire ndaam naan ma yow maa la gën a xam sa dëkk boobu ne xanaa xamoo ne Faati Baal la sama ndey la mu ne booba fekk na saa baay moom ñoom mag ñi loolu la ñuy wax saa baay daan duy ceeb bu bari di ko yóbbu ndaam booba tooli sëñ ndaam yi mi ngi fii nii loolu moom Cheikh Moustapha Ceytu nettali na ma ko kon lu firndeel ne mag ñi ñoom ñoo yoroon daaree alxuraan ji sëñ Tuubaa moom la leen joxoon ñu koy saytu ba mu nekk man toog sëñ bi mën fee toog di jàngale alxuraan loolu lu mat a bàyyi xel la waaye bu ñu xoolee daara ji dëgg-dëgg melokaanam li nga xam ne moom la manees na ko ñeewee daara ji ni ñu ko mën a ñeewee bu ma ko doon sañu na wax daara alxuraan la joo xam ne nii xëy na ku sañoon gis daara ju toll noonu mooy lan mooy daara alxuraan yi daara publique la bu ñu ko doon wax dañ naan daara publique li ñu naan école publique nga xam ne ñëpp ci yem kooku daara alimul xabiir daara publique la ciy firnde bu ñu xoolee kat ñu fi jàngee ñëpp kenn ku ci nekk yaa ngi ca gis sa bopp te mu nekk daara publique yoo xam ne du ne alxuraan képp lañ fay jàngee te foo xam ne nii maanaam publique boo xam ne ñëpp ñoo ci bokk yam soxna Awa Diop moom bi mu nette def ne booba maa ngi ñoom soxna Muslim ñoo daan bokk benn lal bu ñu tëdd maanaam ñoo daan bokk benn mu ne xam naa bu doon tey moom du ma ko ñemee kon nga xam ne daara la joo xam ne ni kenn ku ci nekk yëg nga ne daara ji sa daara
loolu daaru alimul xabir yàlla defal na ko mu war ko jeeñee ci lu bari bari. daara la joo xam ne du sul fay, daara joo xam ne kenn du jàng di fay, sëñ bi moo yor lépp, sëñ Tuubaa boole ko sëñ Daam Abdourahmane Lo muy yor lépp lu bari ci wàllum njàng. waaye daara la joo xam ne ni góor ak jigéen dañ koy daal di taxawu. waaye daara la joo xam ne yàlla da cee def barke, daara ju yàlla def barke la. barke boobu nag Cheikh Mouhamadul Bachir moo ñu koy nettali mu ne mosuma gis ci ñi ma mas a gis, waaye xanaa ñi mas a gis, waaye ñi ma mas a gis de nee na mosuma cee gis ku gën a barkeel sëriñ Daam Abdourahmane Lo am njàng. mu ne bi sëñ Tuubaa dem géej doomam yépp fa lañ nekkoon, mu ne booba amul yenn doomam jun taxaw nekk ci kaw suuf di nekkul ca daara ja. mu ne ci diir bu néew ñen nekkoon ca daara ja ñu bare mokkal na alxuraan ci diiru sëñ Daam Abdourahmane Lo sëñ Tuubaa nekk ci géej. kon daara ji daara ju am barke la. daara ju am barke la sëñ Mouhamadou Mourtada, sëñ Mouhamadou Mourtada ku ne xam na ne tàmbalewul fi am njàngam waaye da ko fay yeggale se moom mooy nettali ne man fa mu njëkkoon a nekk yàlla da koo defatu doon ak fatxu. loolu day am nit day nekk fenn foo xam ne nit du fa gis boppam ci njàng. mu ne waaye daal bi ma ñëwee ndaam daaru alimul xabir ci laa gis sama bopp gis boo xam ne macha allah fa tabarakallahu. loolu kon mbir la moo xam ne nii lu ci mën a firndeel la boo xam ne nii mënees na ko ca yegg jëm. waaye daara la joo xam ne ni mënees na koo ñëwee ci daara joo xam ne day set, dafay set wicc. ku ne xam ne ne bokk na ca ndigal la nga xam ne sëñ Tuubaa joxoon na ko sëñ Daam Abdourahmane pour mu bokk ci wàllum set gi àgg na ci ba 1930 bu ma juumul ci at yooyu tubaab bi woolu na ko di ko takkal médaille lan médaille yu set. ndax ku xool lu toll noonu ci ay dongay daara nekk ci say daara ba pare fi yenn xeetu feebar yi tasaaroo fa ba fay siiw ba fay faagaagal yenn nit ñi, kooku loolu moom moo tax ñu takkal ko médaille boobu nga xam ne moom médaille daara. kon loolu bokk na ci yi nga xam ne mënees na koo ñee day daaru xam ne ndaam daara jooju noonu nag lum indi lan mooy résultat ndaam jooju wala nekk gi mu nekk daara alxuraan mooy tomb bi ñu mujjee lan la ñu andil. xam naa maa ngi jégalu ci waxtu rek fexe na ba milieu bi moom milieu ndaam loolu tudd ndaam muy milieu bu saf sàpp ak alxuraan moom la gone yi di fa wante ci seen biir. soxna Awa Diop moom day nettali ba tey xam nga ku fekkee moom lu muy wax mooy gën a dëgër ñiy dégg. mu ne bi muy soog a ñëw daa fekk soxna musli di wayantu yaa ma'sharal jinni wal insi in istata'tum an tanfudu min aqtaari samaawaati wal ardi ma naan ko muslimatu looy wax nii mu ne Abdou Khadir looy wayantu nii mu ne Abdou Khadir a koy wax. Abdou Khadir mooy sëñ Abdou Khadir mu ne booba soxna Awa Diop di nettali mu ne moo tax ba ma tollee ar-Rahman ci ba toll yaa ma'shara ci laa xam ne ndekati fii la sëñ Abdou Khadir tolloon booba nga xam ne ñoom dañoo dem ba foo mi gone di foo sax ci alxuraan la ñuy fooye loolu muy la am solo. waaye buur na it saf boobu mu saf alxuraan nga xam ne ci la ñuy jongante mag ñi di ci bind kaamil de bind nañ fi kaamil wu ne ci góor ak jigéen ku xam ne soxna Fatou Diop bind na fi juróomi kaamil soxna Diop bu ma juumul bind na ñeenti kaamil wala ñett lu gàtt gàtt maanaam sëñ Mor Pend bind na fi juróom-ñaari kaamil lu gàtt gàtt sëñ Yuusuf la bind na fi juróomi kaamil lu gàtt maanaam nga xam ne mag ñi ci mbindum kaamil lañuy jongante te boobu fekk ne ku ne xam ne ne ay mag lañ mooy jàng nañu alxuraan ba noppi waaye fii lañ ko bindee Seex Masamba it bind fi ay kaamil yu bare bare avant sëñ Tuubaa di ñëw jógee ci tukki ba. loolu milieu alxuraan boobu moo leen topp te sunu mag ñi nga xam ne ne sunu mag yi sëñ Daam Abdourahmane Lo yi loolu da leen a topp doomu sëñ am da leen a toppale maanaam sëñ Mahmadan ak sëñ Abdou Say sëñ Abdou Say dégg naa ñu ne at mu jot daana bind kaamil ba ni mu fi jógee jox ko ak fi nekkal sëñ Tuubaa te loolu xam naa ko it ci sëñ Mahmadan ba moom it sëñ Mahmadan ni mu fi jógee ab kaamil la tàmbali boobu béykul sëñ Abdou Say ni mu fi jógee ab kaamil la kon fexe ba def daaru alimul xabir mooy milieu alxuraan boo xam ne nii maanaam seen lépp ci alxuraan lañ ko yëg loolu kon bokk na ci li nga xam ne ni mooy ay résultats yoo xam ne ni am na ko waaye bokk na ci yi nga xam ne ni mënees na ko watte ci daaru alimul xabir lan la ko daara di andil mooy fexe na ba ay xalaqaatul quraan yi ruqus alquran jamono yi ñoo ko junjee léegi bi fi sëñ ndam di nekk kenn ku ne yaa ngi yor ñooy jàngal bi fi sëñ ndam di kenn ku ci nekk yaa ngi sab ruq yor ku ñooy jàngal ci tur yoo xam ne ñu xam lañ ci ñoom suñu Balla Cissé ak sëñ Mortala Diop ak sëñ Sayar Ndiaye ñu bari ñoo xam ne nii kenn ku ci nekk yaa ngi yor boo xam ne ni génnuñ ko tumbal bii nii yor fa ay dongo yoo xam ne ni yaa ngi leen di jàngal loolu kon xalaqaatul quraan yàlla yoo xam ne nii fexe na ba daaru alimul xabir jaww jooju mu am ko noonu la ko amee ba fi mu ne nii maanaam bu ñu xoolee ci ndaam
mënees naa wax ne kër ndaam sëñ ndaam doomu sëñ ndaam lu góor yow dugg bu ne lu mu gàtt gàtt mënees naa wax ne lu mu gàtt gàtt rek ñaari nit ña ngi fa yor daari alxuraan moo xam daari alxuraan joo xam ne ñoo ko moomal seen bopp wala daari alxuraan joo xam ne nit moo ko moo samp teg leen fa ñu nekk fa wala daari alxuraan joo xam ne nit moo jël am daaraam jël leen ñuy jàngale alxuraan loolu ba léegi ñi mënees na ko xayma boo xam ne ni waxuma ne nag ñi nga xam ne sëñ ndaam Abdourahmane la doomi sëñ Ndaam Abdourahmane daa jur seen waajuru jigéen waaye ñi nga xam ne sëñ Ndaam Abdourahmane moo jur seen waajuru góor nga xam jigéen lañ ko jaar rek loolu natt naa ko ba nga xam ne kër goo mënees naa xam ne kër gooy am na ñaari sëriñ daara yoo xam ne ne ñu ngi liggéey ci alxuraan booleewuma ci nag ñi nga xam ne sëñ Ndaam Abdourahmane loo seen waajuru bu jigéen la jur loolu kon dañuy wax ne saf alxuraan gi nga xam ne moo saf alxuraan ci daaru alimul xabir loolu daara ji fi daara ji nekkoon loolu ko wàll waaye bokk na ci li nga xam ne alxuraan ji wàll na ko wala daara ji wàll na waral na nekk gi nekk ndaam waral na lu baree bare ci wàllu fexe na ba ñu baree bare ci ay nit ñoo xam ne ay kàngam lañ di magi lislaam génn fi koo xam ne kenn ku ci nekk yor nga ay responsabilité yu rëy a rëy buñ ci jëlee Cheikh Mouhamadou Moustapha nga xam ne responsabilité gën a dëgër wuutu Sëñ Tuubaa Cheikh Mouhamadinil Fadil sëñ Massamba nga xam ne bind xasiida yi loolu Cheikh Mouhamadou Mourtada taxawaayam ci Al Azhar loolu ay ñoo xam ne dañoo def lu rëy ay responsabilité yu rëy lay leen yor yoo xam ne yenn yi dañ leen ko yenn yi ñoo ko leen seen bopp loolu kon lu am solo la ci dooral la nga xam ne buñ la doon laaj ndaam jamono sëñ Ndaam Abdourahmane ñaata ñoo fa jànge mënees naa wax ne xameesu ko donte am na ñu koy jéem a tënk ne xam nañ ne 4000 et quelque mooy ñeenti junni nit ñoo xam ne mokkale nañ fi ci sëñ Ndaam Abdourahmane loolu bokkut ak nag ñi nga xam ne àggale wuñ fi wala dañoo dem tuxu dem ci jeneen daara waaye li ci gën a yéeme ci jàngale moom nga xam ne kàngam yu bare mooy kàngami jigéen xam nga fii bu dee dañuy faral di sàggane jigéen ci lu bare mais ndaam yàlla defal na ko sutura joo xam ne nii mooy kàngami jigéen da ko cee liggéey loolu lan moo ko indi mooy daaru alimul xabir ci bokk na ci ab résultat waaye nag bokk na ci ñi nga xam ne ndaam taxaw na ko ci wàllum njàng mooy bëri na fu daara it alquran mooy nit ku jàng alquran ba noppi boo ne ko foo jàngee ndaam mu ne déedéet waaye ku topp silsilatul quraaniyam mu teere ji ndaam fii ci yoonu murid du ma ne ñëpp de waaye li ci bare ci nit ñi nga xam ne jàng nañ alquran fii ci ndaam ci feneen daara boo toppee fa leen jàngal wala ka jàngal ka leen jàngal fii la jàngal li ci bari kon loolu ab liggéey la boo xam ne nii kon wàccuwaay bi daaru alimul xabir am ci alquran ak taxawaay bi nga xam ne moom la ci def xëy na ci tënk rek loolu mooy li nga xam ne moom lañ ci fi waajuloon xam naa di jéggalu ci guddal gi tuuti léeg-léeg day toll foo xam ne nii faaw nga saaraan rek maa ngi jéggalu bu baax a baax xëy na lañ tënkoon moo ëpp li waaye kon ko waxtu yi daf ñoo xaj di yemale fii suñu kàddu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëñ Moustapha moom bala maa wax dara damay wax ne lii moom liñ ciy sàkk mooy ngeen yaxal ko maanaam dekk mbind moo xamante ne bi dal soxla nañ ko lool ndax nii ñu taarixale daara ji ak waxin wi nii mu demee ak itam firnde yu leer yi day mel ne soxla nañ ko bu baax a baax soxla nañ ko bu baax ndax bari waa na fii koo doon laaj tey daaray ndaam ji nu mu demee tey wax dëgg yàlla mën naa gàgg ci yu bari te lii bis buñ ko yaxalee day aaje sax nag ñu fexe ba mu ne ci biir kër gi nga xam ne moom léeg-léeg ñiy def ay visite ci biir kër gi buñ ñëwee di mën a dugg ci ruq ba mu nekk di ko xool fexe itam ñu bind ko ci arab bind ko ci français bind ko ci itam ci wolof nga xam ne kenn ku ci nekk boo ñëwee danañ ko def ci ruq lu mel ne néeg bee ñuy jàkkaar loolu mën na faa ne lu am solo la ndax wax dëgg yàlla lu lees war a xam la waa dëkk bi dañ ko war a xam bu baax a baax ak ñi fi ñëw itam ndax comme barab bi barabu jàngukaay la woon ñu ngi lay jaajëfal bu baax fi nga tolloon a tax waxtu jeex na bu yàgg waaye xam naa ne lii bu ñu ko daggee solo si mën naa bañ a jàll bu baax a baax te itam loolu rek lañ ci jublu woon jërëjëf Cheikh Mouhamadul Moustapha ci leeral yooyu kon